salaamaaleykum mbokku taalibe yi ñu ngi leen di toppal guddi gi ba léegi ginnaaw bi ñu jugee fee ci Wakana Haqqan bu Médina rue 19 angle 6 ñu ngi waat fii nga xam ne moom mooy Gibraltar kër Serigne Touba gi fi nga xam ni daayira Abdoulaye wax Xaadim Rasul ñoom ñoo fi nekk xam naa dañuy ñëw rek bu ñu paree tamit dañuy dem fee ca Gueule Tapée daayira ku yóoru mu xaram bu ñu fa jógee dem ca Massalikul Jinaan noonu leen bëggee toppalee guddi gi yëpp Dak Médina moom daf fee nekk pour waa Médina ak askan bi ni leen toppalee conférence yi gis ngeen ni leen ko defalee toppaleen xadara yi toppaleen lépp lu am ci Médina rek dañ leen koy defal ci biir Dak Médina Maas nag may topp rek ñu dem jëli kuréel yi.
المنير ذاك البصير لو سير بذا سناء لو ركابي بلا ركابي ولا حجابي ولا أنائي خير البرايا يا ذا المزايا يا ذا الهدايا سفي بنائي قد تراني بلا غرور سفي بروري نوي بنائي بك ولا أقول فيك أقول بلا فناء أني جزاك رب هداك فوق المناك يوم الجزاء جزاك ربي يا خير طبيبي خير مخابي بلا جزاء إن القديم قيس الرخيم ولا أليم صالح جزاء أنت مجيري من الغرور ومن الغرور داعي زقائي أنت جميل لك أميل أنت رسول بلا جلاء لك لساني ما جناني ولا أداني كسؤالي أنت سبيل بك الوصول لمن يريد خير زلال حسبت ولي حسبت غيري كما الدراي كالغبراء خير الأنابي بك غلامي بلا ملامي بل بداري يا ذا الجميل يا ذا الفضيل أنت الوسيلة لذي الغداء بك سكوني إلى المدينة بلا فتون ولا غدار خير العباد باب الأيادي نور البلاد أنا رجائي أذهب دوامي موت سلمي لجد بقلمي دائم جائي أذهب دوامي لسلطة سري من خير مالي ولا إجاري فكيت الناس فكيت خافي
أسبت لفسي سلطان تالي سلطان جهادي سلطان بادي أبغيت زادي ما لدالي. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi tudd Moustapha Diagne nekk ci kuréelu Abdullahi wa Khadim Rasoul fii ci Médina Gibraltar ci kër Serigne Touba gi maa ngi feggoog Serigne Ousseynou Diop moom mi nga xam ne moom moo yore lu jëm ci wàllu finance bi feggu tamit ak Serigne Amadou Lamine Kane mi nga xam ne moom mooy secrétaire général bi ak sëñ Daoud Seck mi nga xam ne moom tamit mu ngi yëngatu ci wàllu finance bi ñoom ñii laa àndal ci taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu taxaw nii. waaw mu mel ni guddi Laylatul Qadr moom kenn ni nga xamante ni noonu lañ ko baaxoo defee moom dañuy guddi goo xamante ni ni ko téere yi indee rek day guddi goo xamante ni daa gën junni weer. loolu nag bu fekkente ni dañoo ko war a mandargaal ci wàllu dundal ko mënuñu coo weesu li nga xamante noonu la ko Serigne Touba digle woon ndax sikkuwul ni moom Cheikhuna Ahmadul Khadim li nga xam ne mooy yaakaaru tey ak ëllëg yi li nga xamante ni moom la wax ci wàllu laylatul xadar weesuwul ñu war ko dundal kenn li nga xamante ni noonee lañ ko war a defee ci wàllu diine muy jàng alquran jàngee xasida berne jullitu yàlla yi nga xamante ne ñoo fi teew ba bët set incha allahu taala noonu daal moom lañ fas yéene dundalee guddi gi. waaw xam nga weeru koor moom naka jekk ku xam Seexul Xaddim ku ne xam ni moom daanaka bisu diine yëpp moom dañoo fes lool ci moom ba tax na weeru koor gi moom bu weer wi daan dikk daan nañu wax ni sëñ bi daan na ànd ak mbégte goo xamante ni ñu bari bu ñu daan sàkku dara ci moom bu weer wi di waaj a teru dañu dikk ci moom di sàkku si lool si moom ndax dafa jàpp ni gan googu moom mooy gën di gan comme ni mu ko daan waxee muy weer wi nga xamante ni dafa gën ci weer yi loolu tax na nag li nga xamante ni moom lañ koy dundalee saa su ne itam rawatina fii ci kër gii di kër Sëñ Touba gii ci kuréelu Abdullahi wa Khadim Rasoul nga xam ni daanaka bis bi yëpp dañ koy dundal ci wàllu njàngum alxuraan njàngi xasida waaye ren jii nag li nga xam ne moom moo dooleeku waat ci liggéey bi mooy fulkul masxuun gi nga xamante ni sëñ bi joxe woon na ndigal ñu jàng ko fi nga xam ne fi mu ne nii bu tàkkusaan jotee ba ñu julli tàkkusaan ba sëlmal kuréel yu yëkkati yi dañuy daal di tàmbali bu ko defee bu ñu demee ba ci kanam tuuti ñu sësale ci njàngum fulku bi ak nuuru daara ni bi nga xam ne moom lañ ñu sësale ba keroog dog bi jot. waaw ñun ñu ngi wax ne mooy wàllu koom yi ci kuréelu Abdullahi wa Khadim Rasoul ci kër Sëñ Touba gi nekk Gibraltar waaw ñu ànd nag ak Moustapha Diagne comme ni mu ko waxee sànq mi nga xamante ne moo nekk suñu càmmoñ ànd ak sëñ Lamine Kane mi nga xam ne mooy secrétaire général bi ak sëñ Daouda Seck mi nga xamante ne moo nekk ci finance bi ñu ñëw fii tey ànd ak mbooloo jullit yeeg mbokku taalibe yëpp di màggal guddi Laylatul Qadr gi nga xamante ne moom digle la ci suñu borom di ko def fii ci kër Sëñ Touba gi ni mu waree rek wax dëgg yàlla war waaw xam nga mbirum weeru koor bi moom dafa jëm ci loo xamante ne da nga war a jox jaamu yàlla yëpp ñu ndogu loolu nag dafa fekk ne ndimbal moom na ca fekk loxol borom ndax ñun ñëpp ñoo njëkk a làmb suñuy poos génn li ñu am daa day teg leneen li si nes nag mooy jullit yàlla bu nekk xam na ne weeru koor weeru bonus la comme que weeru bonus la kenn ku si nekk nag da ngay wut li nga xamante ne rek moom ngay mën a amee bonus mooy jël sa ñaq daat cee tabal léegi yooyu la ñu boole yëpp li nga xamante ne moom la ñuy defaree ndogu yi pour mën a jox nit ñu doomu yàlla yi ñu ndogu ci weeru koor wi ak yi nga xamante ne mooy bernde yi tey ci bésu Laylatul Qadr bi waaw commission finance daal xaalis bi moom foofu lañ koy jëlee. nag am aussi ñenn ñoo xamante ne ay kilifa lañ ku ci mel ni jëruñu gox bi nga xamante ne moom la ñuy wax Amadou Bamba Fall moom it indi na maanaam li nga xamante ne moom lay yéene kuréel gi dañu boole ko ci
te lépp rek mu mëte li nga xamante ne mooy bés ñu taxawal ci weeru koor. ñu ngi toftal suñu kaddu ci kaddu sëñ Moustapha Diagne ak Ousseynou Diop man li ma ciy wax nag en tant que secrétaire général dañoo wax rek di ci gërëm ñëpp ñoo xamante ne que jàpp nañu ci weeru koor bi ñu jàpp si weeru koor bi yëpp kuréel Abdoulaye Khadim Rassoul ñu di gërëm ñu ko Ousseynou waxee parce que fanweeri fan bés bu nekk nga def ndogu woo nit ñi berneel leen dana nekk bu si nit ñi jàppaloon du yomb donc kuréel gi si turu kuréel gi ñu ngi sant ñu si jàpp ñëpp di ñaan yàlla mu bañ a nekk suñu mujjantalu koor loolu nag lépp loo xam ne que yiw la yàlla nañu ko yàlla boole ko taalibe yëpp boole ko jullit yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. mbokku taalibe yi lii la leen indi leen fi nga xam ne moom mooy Gibraltar kër Sëñ Touba gi nekk Gibraltar muy daara Abdoulaye wax Khadim Rassoul secrétaire général bi wax na ki yor wàllu finance bi wax na jëriñ gi tamit wax na comme ni ñu dundalee guddi gi rek ñëw nañ ci sunna yi ñëw ci farata yi ñëw ba ci wàllu kom yi jaamu yàlla yi ciy def seen xew rek ñoom ñu ngi leen di sant bu baax te ñu yàgg koo def jërë ngeen jëf.